mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi nuyu ñëpp ku nekk ci turam ak ci santam seen mbokk la Alfarouq di dikk ak yéen ci sembu yi nga xam ne ni tàmbali woon nañ ko ci ñaari koor yee wees ren di suñu ñetteel di ñaan suñu borom nangul ñu mboolem koor yépp te yàggal ñu fi ñu yàgga fekk ay koor yépp mu ñu koy nangul ñu lépp luñ ko ci jàmm mboor ak diine ci yële wees gisoon nañ fi nga xamee ne ni njëkk yàlla di sàkk sunu maam Aadama ba nim koy sàkkee ak la nga xam ne doxoon na ca kaw diggante moom ak malaaka ya ak ka nga xam ne mooy Azazil te gën koo xam ne léegi ci Iblis laanahullah ak ni nga xamee ne nii la xew-xew ya xewoon ca foofa ba bi niñ wàccee Aadama ba yàlla xamaloon ko ne seytaane mooy noonam dëgg ba niñ gisee njabootu Aadama tàmbale woon a tas ak jàdd yoon tàmbali di am yàlla di génne ci seen biir ay yenente yu doon ñëw di fàttali saa su ne jàmm yi li leen taxoon a wàcc ci kaw suuf te mu nekkoon kuutaan wala kuutaayu suñu boroom ci kaw suuf moom doomu aadama gisoon na ni nga xamee ni nii mu nekkoon saytaane ak junniy xarkanamam gis ni nga xamee ne nii lay yàgge fexeel ak di koote ngir rek lajjloo doomu aadama tarxis loo ko ba bu ëllëgee yowmal xiyaam mu am ay wéttal ca safara gis nañ saa su nekk jamono ju nekk fam daan jaare mbindeef yi ba saa su ne ñi gis ay junni di ko topp ba gis nañ fiñ mujjee woon tey jii nag ñu nar a ànd ak yéen ci biir mboor moomu jël ci mbooru menn xeet wala wenn xeet ñuy tuddee waa banu Israil waa bani Israil nag alquran fees na dell ci ay nettali yoo xam ne ci ñoom la jëm daanaka alquran naroon naa jeex ak ci nettali li nga xamee ni mooy ñeel waa banu Israil ana lu tax yàlla dogal diggu rëyu yéeni ci alquran waa banu Israil ana lu tax mu toppe leen nu mu toppewul wenn xeet ci xeet yi te ñuy gis ci alquran mu leen di askanele ak yàq wala ñaari yàq yu rëy ak ay rëy-rëylu kon yan ñooy yaari yàq yi mu leen di askanele ci kaw suuf ak kañ lay xew ak lan mooy seen rëy-rëylu gu màgg googu muy wax ñan ñooy jaami sunu boroom yi nga xam ne ñoom la yàlla di yabal ci waa banu Israil te yàlla dañu ko nettali ci alquran ak ana lan la loolu lépp jur ci dundu bindeef yi tey kon des na tontu mboolem laaj yi bés ànde ak yéen dugg alquran tukki ci mboorum nit tënkan leen mboor wuññil leen boot yu bari gaaralaaleel leen ay gis-gis ak ci pas-pas yooyu ñoo sos mboor te ba léegi ñooy wommat
njublug nit. sunu wayndare wi nag noo ngi koy duppee ci njunjiy saaru rañaan wa muy saaru al isra muy rañaan wa ci alquran. am na ay junj yu muy junj yu jëm ci waa bani israil, ñu duppee wayndare wi ci njunjiy saaru rañaan wa. soppig waa bani israil wax yu sunu boroom ak jeexital wi mu am ci doxaliinu doomu aadama, loolu moom lañu alxuraan di ñu xamal ak a junj saa su nekk. mu taxaw ca nag ca saar wa nga xam ne moom la tuddee rañaan wa. noo ngi sukkandiku ci wayndare wi ci benn téere bu tudd niki ni ñu tuddee wëpp wi, te mooy njunjuy saaru rañaan wa. aji bindam di docteur Bahail Amir, te xam-xamam màcc ci dafay jàngat ci yahud yi ak mbootaayu biire yi. kon ñu tàmbali. yàlla ngay wax ci alquran ci mbirum bani israil naan di ngeen yàq ci kaw suuf ñaari yoon, waaye ba léegi taxul woon ñu mën a xam luñ ci nam. dinañ ko gën a xam. waaye ci jamono yi ñu toll, ni nga xamee ne ñooy njiital waa dëkk yi nga xam ne moom la ñuy tuddee Israël, da nga xamee ne nii daanaka ci at mu ne ci suñ jubloo weer wii di weeru koor ca la ñuy tàmbalee di sonal jullit ja féete ca masjidul aqsa ca Quds ca Palestine. te loolu nekk mboor mu yàgg moo xamee ne nii saa su ne ñoo ngay néewal doole jullit ñi nga féete noonu, te àdduna bi wala àdduna si sépp ne miig ca loola. at yu ne rek ñu fay rey ay bakkan yu bakkan di ko fa rotal. ni jullit ñi ñoo nga ci weeru koor ñëwee day nekk weeru mbégte ci jullit ñi, waaye day mujj nekk tiitaange ca ña dëkkee foofu. nde ñoom waa Israël jàppewuñ waa Palestine ni ki dëkk, te ñoom ñoo fa mujj ñëw. teewul ne ñu bëgg a nangu suuf sa bëgg ko moomale, waaye yooyu yëpp mboor a tax. waaye ci jamono yi ñoom ñu nekk ñu am doole ci àllam gu bari, moo waral ñiy gis Benyamin Netanyahu nga xam ne moom moo daanaka moom nañu wax ne moo jiite réew ma na muy doxee. moo ngi wax naan lii di Apple, Google, Microsoft, Amazon, Facebook, ñoom ñëpp yor nañu ay wara bi gëstu ca Israël di ndamoolu kàddu yooyu noonu. naka noonu ñi gis ba tey am ñu naan bépp ndefaru xarala, képp ku fiy génne ay filmu, bépp biddiw maanaam ku siw ku fiy liggéey ci noste gu mag gi la bokk. yahuuti Hollywood yi ñoo koy defar. nga xamee ne ni ñoo ngi wane seen dayoo nga xam ne jamono ji daanaka nit ñi dañoo sóobu ci li nga xam ne moom mooy xarala yeeg ak lu jëm ci wàllum ak ciwteeg, waaye dañuy gis ne saa su ne ñoom ndekee ñoom ñooy nekk ca kaw, ñooy wane lépp liñ bëgg a wane. lee tax keneen tamit di wax naan lii di ngóor jigéen woppay gàncitu, lépp luy jëfi bàyyi ma ak lépp lu ak mbonte rekk ci àddina si, lépp a ngi amee ci jàppandalu yahud yi. waaye Benyamin Netanyahu di wax ba tey ne Israël dina soppi àddina si ca Inde, Asie, Afrique, Amérique latine, fépp jël di wax naan mën na noo soppi àddina si, mën nañu ko. ba tey am ñeneen ñuy wax naan mbir yu bari yahud yi ci boppam ñoom ñooy nekk ci ginnaaw, muy saabal yi ak caabal yi, banque yi ak kopparal yi. maanaam
loo tudd daanaka ci li nga xamee ne ni daanaka moom la réew yi gën a nekk ci jamono yi ñoom ñoo fa ëpp dayoo ñoo nekk sa ginnaaw lañ ca bëgg la nit ñi di def ñoom yahud yi waaye loolu lépp daa am mboor. ana lu waral loolu lépp nag léegi lay am fii mu ne ngay njëkk loolu lépp yàlla ngi ñuy xamal ci mbir waa bani Israil ca saaru rañaan wa naan leen di ngeen yàq ci kaw suuf ñaari yoon. lii yàq gi ak rëy yi ñu yàlla di nettali ci ndorte rek saaru rañaan wa yàlla ngi ñuy wax ca saar wa naan nu leeral giiru bani Israil ca téere ba na leen di ngeen yàq ci suuf si ñaari yoon te it da ngeen bew gu rëy. bu dig bu njëkk ba agsee danañu yónni te yebal ci seen kaw sunuy jaam yu am kàttan gu tar ñu songe leen ci seen biir kër. loolu dig buy ñëw la. ba noppi nu joxaat leen doole ci kaw ñooñu dolli leen ay alal ak i doom def leen ngeen ëpp mbooloo. su ngeen rafetalee jariñoo ko su ngeen ko yàqee loroo ca. su dig bu mujj ba agsee ñu toroxal leen duggaat fa jaxasewaat lépp. lii mooy li ñuy yàlla di nettali ci saaru rañaan wax. ci yile laaya nanuy dégg ne ak suñ boroom nettali nañu mbiru waa bani Israil ñu war ci xam lu bari ba fii ñu toll. waaye ci laaya yooyu nañuy dekki ànd ak yéen ci suñu tukki ci biir mboor war cee feeñal booti jaar-jaaru waa bani Israil ak ñàkk génn seen loxo ci li nga xamee ne ni mooy xew fi mu ne ci wàccug nit ñi yoon wi ci nit ñi niñ wàccee yoon wook tàmbalee ci waxu sunu boroom ji naan di ngeen yàq ci suuf si ñaari yoon. waaye di ngeen yàq ci suuf si ñaari yoon nu mën caa déggee ne maanaam mbir mi am na ñetti defaru ak ñaari yàq. ndax ne yàq gu ne ak defaroo koy jiitu. ndax maanaam yàqu suñ ko doon firi mooy soppiku lu baaxoon jëm ci ak ngon. kon su yàlla ne di ngeen yàq ci suuf si ñaari yoon kon dañuy mën a déggee ci laaya jooju ñaari yàqu ak ñetti defaru. kon tukki wi deqi na waaye juróomi altu nañu am maanaam juróomi arrêt nañu war a am ci tukki wi fu ne ñu war faa taxaw. altu bu njëkk bi mooy defar gu njëkk ga te mooy bataaxalu Seydina Muusa alayhi salaam. ñaareelu altu bi di yàqu gu njëkk ga muy lëbëjëg téereb tawreet ak tas lëbëjë googu ci biir nit ñi. ñetteelu altu ba di mooy nekk ñaareelu defaru ga te mooy yónni gi ñu yónni yent bi alayhi salaam Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ñeenteelu altu bi di nekk yàquk ñaareel ga te mooy xeex wax yu ju yees ji ak jëm ko soppi. juróomeelu altu bi di yëwanuk ñetteel ga muy defaruk ñetteel ga te mooy dëal gi nga xam ne la suñu borom dëal muy mujj gi nga xam ne ni la dëaloon ne faaw dina ñëw muy dëal gu mujj ga. kon ci juróomi altu yi la sunu saxaaro gi ñu war ngir tukki ak yéen dugg ci mboor ci juróomi altu yi la war a taxaw. léegi nag nu ànd déqindoo ci sunu tukki ji nu war a tukki di ñaan ngeen takk seen tiiru xerawlu
sunu tegtal ci bile voyage alquran lay doon nde mooy leeraluk sunu boroom yàlla gi naan haza bayaanun linnaas wa hudan wa mawizatun lil muttaqin lii ak leeral la ci nit ñi te di ak njub ak waare ngir ñi ragal yàlla ca laayay téeméer ak fanweer ak juróom ñett ci saar ñett njabootu Imran alxuraan ay leeraluk yàlla gu jëm ci nit ñi fépp ak jépp jamono ci lay nit ki di xamee ki ko bind ak lan la ko tong ci jëf ak naka la war a jooxe warteefam ak kan mooy ab noonam dëgg ak yeneen yudul yooyu ci ay firi fecce yooyu nit mënu ko woon a xamal boppam ndere yàlla ko xamal te alquran mooy li nga xam ne moom la wàccee ngir xamal ñu ko ndax suñ doon xool rek ñu ne bu kenn nit jékki-jékkoon rek nekk ci ak tàkk maanaam nekk ci désert xamu fa dara xamul sax ku ko fa indi ak lu tax mu nekk fa ak naka la mën a def ba aar boppam ci taafeer yi tàkk ga ak fan la wala aw ngir mucc kon kooku faw dafay soxlawoo ak gindikukaay ngir xam fu muy jaar ba du sànku lii tax yàlla wàcceel ñu alquran indi ci tamit li nga xam ne mooy gindikukaay ba nekk xisab binduk maam aadama mu doon gindikukaay gi bawoo ci sunu boroom ngir leeralal doomu aadama aw yoonam mu mën a gindiku ba joxe ay warteefam moo tax muy ndàbb lu mag tey ndàbb lu mag li nu yàlla baaxee nun ak nit ñépp moo tax yàlla mu ngi xamal bind xisab bind googu muy nettali bind ga ci alquran naan fàttalikul ba sa boroom waxee malaaka ya ni leen man day dama nam ma def ci suuf si ak kilifa maanaam kuutaay ñu tontu ne ko moo ndax dangay def ci suuf koo xam ne dafa ciy nekk di yàq di tuuri di reet te nun nu ngi lay sàbbal di la sant te di màggal sak sell yàlla ne leen xam naa lu ngeen xamul mu jàngal aadama turi lenn lu ne ba noppi wan ko malaaka ya ne leen wax leen ma turi yëf yi ndegam ñu dëggu ngeen malaaka ya ne ko tudd nañu sa sell gi amunu benn xam-xam lu dul loonu xamal ndax yow yaay ki xam yaay ki xereñ mu ne aadama xamal leen seeni tur ba mu leen xamalee seeni tur yàlla ne leen ndax dama leen a waxuloon ne man xam naa kumpak asamaan ak suuf si te it xam naa xel li ngeen feeñal ak li ngeen doon nëbb yàlla ba tey diñu wax ne fàttalikul ba nu ne malaaka ya sujjóot leen ci aadama ñu sujjóot ba mu des iblis dafa lànk rëy-rëylu daldi bokk ca way weddi ña ñu wax ne ko yow aadama dëkkal ci àjjana yàgg sa soxna ngeen di fa lekkee na mu leen neexee ca fa mu leen soobe te bu leen jege garab gile kon dey ngeen bokk ci way toñ ña seytaane tarxisloo na leen génne leen fa ñu nekkoon ñu ne leen wàcci leen di noonu wante te itam di ngeen am ci kaw suuf ay dëkkuwaay ak i jumtukaay as ndiir
Adama jot na baati tuub ba woo ca boroomam mu dal di ko jéggal ndax moom moo di jéggalaa kon bi di jagle waa kon bi. nu ne leen wàcc leen yéen ñépp, bu leen du mooyu njub gi jóge ci man. ñi topp sama njub duñu am lu ñu ragal te duñu jàq ëllëg. ña weddi te fenloo sunuy tegtal ñoom ñooy dëkke safara te ñoom dañu fay béel. laaya yi moo nga nekk ca saaru ñaareel wa ji nag wa di laayay fanweer ba laayay fanweer ak juróom ñeent. laaya yee ngi nuy nettali xisab bind ga dinu xamal lu tax ñu bind sunu maam Aadama ak ni ko sunu boroom xamale turi biir yépp ak ni mu ko gënalee ci kaw malaaka yi, niki ni mu nuy xamale nooneeluk iblis ak ni maam Aadama jële bind ci loola lépp ba jéggalu ba yàlla jéggal ko doog koy wàccee ci kaw suuf ngir mu taxawe li taxoon sunu boroom bind ko te mooy kuutaan mbaa kuutaay, maanaam ngir mu nekk kuutaanu yàlla ci wéyale ay àtteem ak i ndigalam ci kaw suuf. te bu nu seetloo li nettali googu làmboo xelum nit kese mënu ko woon a daj mbaa ay yëg-yëgam ci lu dul waxyu, te mooy leer ak njub gi bawoo ci sunu boroom. yàlla ngi naan yaa ayuhan naas qad jaakum burhaan min rabbikum wa anzalna ilaykum nuuram mubina. yéen nit ñi, aw lay dikkal na leen wutukee ci seen boroom te wàcce nanu ci yéen leer gu ne nañ. ñeenteelu saar jigéen ña laaya téeméer ak juróom-ñaar fukk ak ñeent. lii tax alxuraan léppam dinu xamal ak a nettali mbiru yàlla ak mbiru warteef gi tax ñu bindu Aadama bindunu. laayam yu ëpp dinu ko fàttali. kon yàlla xamal nanu na nga xamee ne nii la sàkke Aadama ak la xewoon foofu yépp ak li tax mu sàkk ko ak li tax nu nekk tey jii fii ci àdduna. waaye ndax loolu mooy li nga xam ne moom nañuy xamale jamono yi ba nit ñu bari ndax loolu nañ gëm, ndax loolu nañ jàpp ne moom moo ñu fi indi. loolu nag nañ war a xam suñu tukki gi nga xam ne moom nañ somb. kon mbokk yi, sunu altu bu njëkk ci sunu tukki gi moom nañ taxaw nii muy yewenal mbaa defaru gu njëkk ga. ndax li doonoon mbir yonent yi yépp di sàmm ndonal njub googu ak gindikukaayu yàlla gi ba foofu aw xeet masaana jàdd walis njubug yàlla gi, yàlla yónni ay ndawam ngir ñu fàttaliwaat leen ko. wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuuxi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. yónni wunu la la jiitu benn yonent te solowunu ko lay dëgg, te moo di amul jeneen yàlla judul man, kon jaamu leen ma. laaya ñaar fukk ak juróom ca ñaar fukkeelu saar ak benn di saaru yonent ya. bi doomu aadama yi demee ba bari lool, sob na yàlla ci ngarañteefam mu tànn aw xeet ci nit ñi ngir di jaare ci ñoom ay wax yoom, ngir xeet woowa sàmm ndonal yàlla loola te di ko jëfe ba nit ñépp gindeekoo ci ñoom. ca la yàlla tànnee bani Israil dañoo gënoon a jege nit ñi ci ak njub, ndax ndonal yonent yu bari ci ñoom la bawoo
la ko dalee ci Ibrahim Ishaq Yanqub alayhim salaam. moo tax yàlla naan ci alquran wa laqad ixtarnaahum ala ilmin ala alaalamin wa aataynaahum min al ayaati ma fihi bala'un mubin. tànnoon nañu leen tigi ñoom waa bani Israil ci ak xam nag ci kaw waa àddina sépp ba woo ci seen nit yi jamono. indiloon nañu leen ay kéemtaan di ay firnde yu leer nañ yooyu ca biiram ay nattoo nga ca. yàlla ñuy nettali wax jooju ci saaru saxaar sa laayay fanweer ak ñaar ak fanweer ak ñett. waaye tànn gi ñu leen tànn maanaam tànn gi nga xam ne moom la yàlla tànn waa bani Israil tegul woon ci wàllum xeet mbaa aw askan. niñ leen tànn woon ci seeni nit ci jamono tegewul woon ci wàllum xeet mbaa askan, waaye mi ngi tege woon rek ci seenu topp yàlla. te tànn googu nag àndaloon ak ñaari sart ñu sartaarloon ci ñaari sart. ba ca jiitu di ak ngëm gu ànd ak topp ak tënku ci jëfe ndigalu yàlla yi ci seenu dund. loolu lañu alxuraan di junju ne inna anzalna tawrat fiha hudan wa nuur yaxkumu biha annabiyuuna allazina aslamu lillazina haadu walrabbaniyuun wal axbaar bima stuxfizu min kitaabillah wa kaanu alayhi shuhadaa fala taxshaw nnaas waxshawun wala tastaruu bi ayaati samanan qalila wa man lam yaxkum bima anzala allah fa ulaika humul kaafiruun. nun wàcc nañu tawreet njub ak leer nekk ca. njub ak leer nekk ca yonent ya nga xam ne wommatu woon nañu atti nañu ca ña nekkooni yahud ak nit yàlla ya ak fóore ya. te la nga xam ne dénkoon nañu leen ko ci xam-xam ci téere yàlla ba ñu nekkoon ca ay seede. bu leen ragal nit ñi, ragal leen ma. bu leen weddi samay laaya ci njëggu néew. képp ku dul àtte ci li yàlla wàcce ñooña ñoo di ay kéeféer. saaru juróomeel ba muy ndëm la jël laayay ñeent fukk ak ñeent. yàlla moo ngi xamal ne kon wàcce woon nañ tawreet mu nekkoon loo xam ne ak njub la woon ak loo xam ne leer la woon gu doon leeral ñoom yahud ya ak ñi nga xam ne ñoo nekkoon seeni fóore yi ak ñoo ñëpp ñu xamoon ko waroon na sàmm téere suñu borom boobu noonu nekkoon ca seede. waaye yàlla doon leen xamal ne buñ di ragal nit ñi waaye nañ ko ragal. te buñ di jël aayaam yeeg la saaram yi di ko jëndee alal junnu goo xamee ne ni njëglu néew la. ndax li nga xam ne mooy dëgg lépp loo ko mënta jëndee ak lu alal ja bari li nga xam ne kat tekkiwul dara lu néew la. te képp ku fi bàyyi li yàlla àttee ak xamle di àttewoo ak a xamal leneen lu dul loolu xamal ne kat kooku mooy koy weddi ginnaaw ba mu ko xamee. loolu la aaya yi doon ñu leeral. ñaareelu sart ba mooy ñoom dañoo war a leeral nit ñëpp lañ nekk ca biir téere ya la nekk ca téere ya ñu wàcce ci ñoom. moo tax yàlla doon ñu wax ci alquran wa is axasa allahu misaaqa allazina utul kitaab la tubayyinannahu linnaas wala taktumuunahu fa nabazuuhu waraa zuhurihim wa saraw bihi samanan qalila fa bi'sa ma yastaruun. yàlla moo ngi naan ci alquran fàttalikul ba yàlla kóllëranteeg
ña jot téere ñi ne na ngeen ko leeralal nit ñi te bu leen ko nëbb waaye ñoom ñu sànni ko ca seen ginnaaw jaaye ko njëggu néew ndaw njëggu bon. yàlla ngi nettali loolu ca ñetteeru saar di saaru njabootu Imran laayay téeméer ak juróom-ñetti fukk ak juróom-ñaar. lii tax ba ñu ñàkkee sàmm kóllëre ga rëbbum sunu boroom doon seen pay. yàlla ne fa bima naqdihim misaaqahum la'annaahum wa ja'alna qulubahum qaashiya yuharrifuuna alkalima an mawaadi'ihi wa nasaw hazza mimma zukiru bi wala tazaalu tattali'u ala xaa'inatin minhum illa qalilan minhum fa'fu anhum wasfah inna allaha yuhibbu almuhsinin. maanaam ci sababus firi gañu firi kóllëre ga lanu leen rëbbee ñun yàlla def seeni xol wow koŋ ndax ñoom dañuy toxal baat maanaam maanaaya jële ko fa mu tëddoon boole ca fàtte aslaf ca lanu leen waare woon te foo toll di gis ci ñoom ay wor lu dul ci lu néew ca ñoom na nga leen jéggal te jëllale yàlla safoona ñay rafetal. lii la ni yàlla xamal tamit ca saaru juróomeel ba di ndën la ci laayay fukk ak ñett. ba loolu xewee nag ginnaaw wor gañ wor ak ñàkk matale ñaari sart ya ca lees foqatee tànneef ga ñu leen defoon ci ñoom jox ko xeetu islaam teg ca sarti ya ñu ca tegoon. tànneef ga yàlla di wax ne ci saar yi jiitu ci nekk ci kaw ci ne wax ne tànnoon nañ leen ñoom waa bani Israël ci kaw nit ñi tànnoon nekkul woon ci tànnuk xeet wala askan waaye tànnuk topp suñ boroom la woon ak sart yi nga xam ne moom lañ sartaloon muy topp suñ boroom ak jotal la nga xam ne ñoom lañ wàcce ci ñoom ñu jotal ko nit ñi. waaye bañ feccee kóllëre googa suñ boroom foqati tànni googu noonu dénk ko xeet wii di islaam waaye sart ya nga xam ne nañ tegoon ca ñoom moom lañ ñu joxaat ba léegi. kon amul lu dox diggante yàlla ak jaam ñi lu may njaamu ak topp. amul sikk ci ne téereb tawreet làmboo woon na nettali bind ga ca dëgg ngir gindi nit ñi. kon li tawreet làmboo woon njub googu ak ngindi googu moo tax tawreet mooy yéwénal mbaa defar gu njëkk ga lu jiit yàqu gu njëkk yi. kon moo tax ñi def defar gu njëkk ga di yónnee nag Muusa alayhi salaam. sunu ñaareelu altu mooy yàqu gu njëkk ga dem defar gu boobu bi ñu wàccee ci ñoom yeneen Muusa ba wàcc tawreet ci ñoom ak yéwén la woon waaye ñu dem ba ci biir yàqu am mooy suñu altu ñaareelu altu. war nga rug yàqu gu njëkk ga moo ngi tàmbalee ci nëbbu téereb tawreet nde ba seen waroom xam-xam ya ñoom waa bani Israil ya waxee ne tawreetu Muusa ba dafa réer dellu waxaat ne yàlla wàcce waat na ko ci beneen yoon ci seen yonent bi di Uzayr. waaye bi Uzayr faatoo ñu nekki tawreet boobaat itam réer na. yow ñu ca nag ba noppi génneel nit ñi ay way ndare yu seen fóore ya bindoon nee na ñooy mooy tawreet te la ca nekk ci ay lëbëj ak i coppat kenn mën la ko wax. waaye la ca gën a rëy ca way ndare yooyu nag ci ay soppi mooy soppi nettali bind ga
bind ga nga xam ne mooy gindukaayu yàlla gi mu wàcce woon ci nit ñi di leen fàttali saa su ne li nga xam ne moom moo leen taxaw na dikk fii ak li taxoon ñi ñëw fi waaye ci way ndara yooyu ñoom seen Fourier mu joon a génnee ne moom mooy tawreet ay coppat da ca am mu bokk coppat ca coppat yooyu noonu muy nettali bind ga te ñoom soo demee ñoo ngi koy tuddee seen tur ya ci seen téere ba téereb way nderew njëlbeen ga ca la ñuy nettalee na nga xamee ne ni la mbir yi cosaanoo ba ñi nga xam ne moom lañ gisee ne moom la yàlla bindee aadama ak niñ wàcce ci kaw suuf nekk geneen nettali di ñaan képp koo xamee ne ni moo ngi déglu li nga xam ne ni moom mooy nettali yi nga xam ne moom lañu war a indi ñoom niki ñu nettalee bind ga na ko déglu ba mu jeex ak leeral ya ci war a topp lu ko mooy rek mën na ko jaxasee ci nde suñu waxee wàllum lëbëj ak soppi day fekk loo xam ne lu amoon la ba noppi ñu jël yenn yi soppi ko kon yenn saa yi nga gis mbir mi mel ne lu tegu lool fekk ne yu ndaw nañ ci soppi yoo xam ne ni mën na réeral nit ñi looloo tax ñu bàyyi si xel bu baax a baax dal ñu door a ñëw na nga xamee ne ni la seen way nderew njëlbeen ga nettali bind ga ci sifru takwin muy way nderew njëlbeen ga soo demee ci seen way nderew njëlbeen ga danga fa fekk muy nettali naan bis ba yàlla aji sax ji sàkkee suuf ak asamaan genn garab nekkagul woon ci kaw suuf te genn gàncax saxagul ndaxte booba yàlla aji sax ji tawagul te nit kuy bay amagul waaye mbënd di balle ci suuf di tooyal fépp noona yàlla aji sax ji mool nit ci pënd suuf sol ngelawal dundu ci paxi bakkanam nit daldi doon boroom bakkan naka noona yàlla aji sax ji jëmbat tool ca biir àjjana fa féete ak penku ba tàbbal ca nit ka mu bind yàlla aji sax ji nag saxal ci suuf lépp luy garab gu meññeef ma rafet te neex a lekk mu defit garab gay taxa dund ca digg tool ba moom ak garab gay taxa xam lu baax ak lu bon amoon na dex guy balle àjjana di suuqat tool ba dalee fa nag séddalikoo def ñeenti wàll yàlla aji sax ji nag jël nit ki tabbal ko biir toolu àjjana mu di ko bay ak a sàmm yàlla aji sax ji sant nit ki ne ko mën nga lekk ci mbooleem garabi tool bi waaye bu lekk ci garab gi taxa xam lu baax ak lu bon ndaxte bis boo ci lekkee kat li wér mooy fa ngay doxee dee yàlla aji sax ji daldi ne wéet baaxul ci nit kon dinaa ko bindal ku koy jàppale te jekk ci doon wettalam loolu fekk ne yàlla aji sax ji sàkk ci suuf njaa àll yépp ak njanaaw yépp daldi leen indil nit di seet nu leen nit di tudde te tur wu mu leen jox muy moom ba mu ko defee nit kooku di aadama tudd jur gépp ak picc yépp ak rabbi àll yépp waaye fekku ca ku koy jàppale te jekk ci doon wéttalam bi loolu amee yàlla aji sax ji nelawloo aadama nelaw yu xóot ba muy nelaw nag mu rocci genn ci faaram fàtte pax ma aw suux yàlla aji sax ji bind jigéen ci faar gi mu jële ci aadama indil ko aadama ne tonet daldi ne waaw kay nag kii moo bokk ci sama yax ak ci sama suux
des na ko tudde jigéen ndaxte ci góor lañu ko jëlee. looloo tax góor di teqaliko ay waajuram. mu ne looloo tax góor di teqaliko ak ndeyam ak baayam ànd ak soxnaam ñuy kenn. ku góor ki ak soxnaam ñoom ñaar ñépp yaramu neen lañu defoon te amuñu ci woon genn kersa. booba jaan moo gënoon a muus ci rabi àll yi yàlla aji sax ji sàkk yépp. noonu jaan ne jigéen ja, ndax wóor na ne yàlla ne bu leen lekk ci genn doomi garabi tool bi. jigéen ja wax jaan ja ne ko, mën nanoo lekk ci doomi garabi tool bi kay, waaye garab gi ci digg tool bi la yàlla tere ne bu leen ci lekk, bu leen ko laal sax, lu ko mooy ngeen dee. jaan ja ne jigéen ja, déedéet, du ngeen dee, waaye yàlla xam na ne bis bu ngeen ci lekkee seeni gët dinañu ubbiku ngeen mel ni yàlla, xam lu baax ak lu bon. jigéen ja dafa gis ne garab gi rafet na, niru na lu neex te mata bëgg ci kuy wuta am xel. mu witti ci doom ya lekk, jox ci jëkkëram ji mu àndaloon, moom it mu lekk. seeni gët daldi ubbiku, ñu xam ne def nañu yaramu neen. ba mu ko defee ñu ràbb xobi garabi figg ngemboo. gannaaw loolu ñu dégg tànki yàlla aji sax ji muy doxantu ca tool ba. fekk kër gi sedd, ñu daldi fexe làqu yàlla aji sax ji ci biir garabi tool bi. waaye yàlla aji sax ji ne Aadama, ana nga? mu ne ko, dama dégg say tànk ci tool bi, tiit ndax yaramu neen laa def, ma daldi làqu. yàlla aji sax ji ne ko, ku la xamal ne danga def yaramu neen? mbaadu danga lekk ca garab gamala aaye waay? Adama ne ko, jigéen ji nga ma booleel de moo ma jox ci garab gi ma lekk. noonu yàlla aji sax ji ne jigéen ja, yow li nga def nag. yàlla aji sax ji ne jigéen ja, yow lii nag li nga def mooy lan? jigéen ja ne ko, jande moo ma nax ba ma lekk ci. yàlla aji sax ji nag ne jaan ja, gannaaw def nga loolu, yow rek kay alku ci rabbi kër yépp ak rabbi àll yépp. dinga watu di lekk pënd sa giiru dundu gépp. dinaa def mbañeel sa diggante ak jigéen ji ba dëddale la sa xeet ak xeetam, muy toj sa bopp nga di ko màtt ci tëstan. yàlla teg ca ne jigéen ja, dinaa taral sa mettitu mat. ci mettit ngay wasin. sa bëgg-bëggu bakkan dina la xiir ci sa jëkkër te moo lay teg tànk. mu tegaat ca ne Adama, gannaaw dégg nga sa waxi soxna ba lekk ci garab gi ma la aaye, dinaa rëbb suuf ndax yow. coono gu metti nga ciy dunde sa géeru dundu gépp. suuf dina la meññilal ay dég ak i dagg. doo lekk te bayoo, saw ñaq ngay dunde ba keroog ngay dellu ci suuf si ma la jële.
ndaxte pënd nga te di nga dellu di pënd. Aadama nag tudde soxnaam Awa, loolu di tekki dundu, ndax mooy ndeyu képp kuy dundu. gannaaw ga yàlla aji sax ji sàkkal Aadama ak soxnaam ay yérey der wodde leen. yàlla aji sax ji daldi ne léegi nit mel na ni nun neey, xam lu baax ak lu boneey. kon nag bu mu tàllal loxoom di witti doomi garab gi taxa dundu di lekk bay dundu faw. noonu yàlla aji sax ji génne ko toolu àjjana muy bay suuf si ñu ko sàkke. da ko dàq ba noppi teg ca penku toolu àjjana ba ay bindeef yu tudd seruben, boole ca jaasi juy xuyi xuyi tey dem ak a dikk di wattu yoon wëjëm ca garab gay taxa dund. gannaaw loolu Aadama dëkkoo na soxnaam Awa mu ëmb am ku ñuy wax Kayni. mu ne am naa doom ju góor ci ndimbalu yàlla aji sax ji. Awa teg ca rakkam Abel di sàmm, Kayni di bay. moo ngay nettali ba tey ci nii, waaye mën nañoo taxawlu fii nga xamee ne nii moom la wayndereew njëlbeen nga nettali lii di nga xisaab bind gi. waaye nga gis ci ne lu wuuteeg la li nga xam ne moom la ñu alxuraan di nettali, waaye gis na ci ñëw dëgg-dëgg li nettali googu lamboo ca ak li nga xam ne moom la jur ci doomu aadama yi. kon ci nii les soppee nettali ga mu mujj doon bënn gay gépp xeeti yàqute di balle ci xeet yi. la nettali gi làmboo mujj na not xelu nit ñi bay ay diine sosoo ca, ak ay ngir ak i gisin ak ay mbootaay yu jàdd walis diine yàlla ji. te mooy li wàcc loon nit ñi seen yoon ak la leen yàlla gàlloon ci kuutaay. li yey yàq gi waa bani Israil yàq ci kaw suuf, ndax ci seen soppi mbir yi nii ci lañuy cuube pas-pas yi ak gis-gis nit ñi ba def seen bopp ñoom waa bani Israil def seen bopp ay yàlla. loolu nag mooy rëy lu gu màgg ga yàlla di wax naan wala taalunna ulwan kabira. di ngeen rëy, di ngeen bew gu màgg, bew gu rëy lu gu rëy. kon fii nañu taxaw ak yéen ci nettali gi. ëllëg ñu ñëw ànd ak yéen ci leeral li nga xam ne ni moom la nettali googu lamboo ci ay yàq-yàq. wasalaamu aleykum wa rahmatullah.